فنجنا يا خالق الشيطان من كيده وسلبه الإيمان فنجنا يا خالق الشيطان من كيده بالإيمان وجورة سلطان والجيران يا ربنا ولفظة النيران وكل دليل عن طاعتي يا ربنا ما مداني يا ربنا فاخذ لنا الحاجات يا ربنا فاخذ لنا الحاجات يا ربنا فاخذ لنا الحاجات يا ربنا من الحاجات وشر كل خاسدين والقاسدة وكيد كل كائدين والكائدة ومفسدين والقراءة يا ربنا ومجد بشقاوة وسخت بالله وبالكتاب وبالنبي المصطفى والأواب أدعو باسم الله والمساني وآية الكرسي ذي المعاني وسورة الإخلاص ذي تمجيد وفاض من تامع توقيد ومن دا لليقين نجاب ما رامه بل متيني مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجني الخريب نسألك خدائي وصبر للبلاء بالمصطفى شافعي كل الخلق ثبت إلهي منطقي بالحق أزكى صلاة وهو تسليمي على الذي بالتصنيم وآلي وصحبه الروائي وتابعين ثم الأولياء يا ربنا يا مالك كونين قنا إلى إشارة في الدارين أمرتنا الله على دين نبي وقب شيخنا الإمام طيب آمين آمين استجيب دعاءنا ولا تخيس برجاءنا أرجو الأمان يوم لا أمان إلا لمن آمن خير مولانا أرجو يوم لا وأمان إلا لمن هو المولانا ربي بلا إلا
ilaha illallah inna rada wa kulla ma nakhsha rabbi bila ilaha illallah inna rada wa kulla ma nakhsha yal na ni yàlla féewale seytaane te boole nag Mamadu fil jinaani. amin amin jërëjëf mbokk yi xarit yi ñuy ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ni léegi moo ñu doon defal ñaan yi muy Mouhamadou Matar Faye macha allah yal na yàlla gën a wéral baat bi. mbokk yi xarit yi nuyu leen ziar leen bu baax a baax di am mbégte kontaan te ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV tey nag spécial maam Alaaji Malick la radiallahu taala anhu ba tax na rek mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee dañuy dugg biir Tiwaawan nuyu ki nga xamante ni tey damay wax nii mooy sagu diine ji di sagu Tiwaawan muy suñu xalifa boobu nga xamante ne moom mooy sëñ Mbaye Sy Mansour ñu koy nuyu di ko ñaanal bu baax a baax yàlla na ko yàlla yokku wér yàlla gën koo yàggal si njaboot gi. mbokk yi bu ñu nee spécial maam Alaaji Malick nag ndaxte xam ngeen ni kenn mënu wax maam Alaaji Malick te doo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam te doo wax maam Alaaji Malick ndaxte ñoom ñaar bu ñu xoolee ci jaar-jaaru maam Alaaji Malick dafa am li nga xamante ne da koo lié ak yonent bi. tey nag ñu fas yéene see ànd ak ki nga xamante ne macha allah moom mooy oustaz Ahmadou Dame Niang moom lañu fas yéene ànd ak tey si waxtaan bi nga xamante ni moom mooy spécial maam Alaaji Malick mu nekk koo xamante ni macha allah kenn dootu ko présenté fii si Sénégal. ñii def mbokk yi xarit yi nag damay dugg biir Paris nuyu ñi nga xamante ni saa su nekk dañuy topp émission bi muy ki nga xamante ne moom mooy Delia Ly ak ki nga xamante ne moom mooy borom këram di monsieur Ba. ma duggaat fi nga xamante ne moom mooy biir Belgique nuyu ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba Ly di nuyu également ki nga xamante ni moom sama soppe la lool ñu koy wax Adama depuis Brésil. en tout cas di nuyu daal soppe yëpp li nga xamante ni dañuy xaar spécial ndogu fii ci IM Télé TV li ñuy def rek mooy damay nuyu sama gars yi nga xamante ni saa su nekk ñoom laay àndal ci émission bi muy ki nga xamante ne moom mooy El Hadj suñu nuyoo nag ñu dugg ci waxtaan bi El Hadj maa ngi lay nuyu. merci Dap maa ngi lay fay bu baax di wax ni sali ser internaute IM Télé International Média TV amati nañ mbégte ak kontaante ñëw ci spécial bi nga xamante ni mooy Ramadan tey nag ñu tànn góor gu mag goo xamante ni bokk na ci góoru Sénégal yi ci jàmbaaram ci taxawaayam ak aussi tamit yàlla may ko mu yoroon big bu ñaw di bind li ñuy tuddee tey ay diiwaan yu bëree bëri muy maam El Hadj Malick Sy ñu koy tuddee maam Maodo Malick Sy di la nuyu di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi di nuyu Carla nuyu Abdoul Aziz nuyu Maguette aussi nuyu tamit oustaz bi nga xamante ni moom wax Ahmed Dame Niang ak aussi Makhtar bi nga xamante ni mooy Makhtar Faye dinañu nekkal ci côté bi mu indi ñaar nag ndax oustaz Ahmed Dame dina wax ci wàllu pédagogique jëm ci wàllu jàngale aussi tamit Makhtar dina indi wàllu social muy indi ay bind yoo xamante ni maam El Hadj Malick Sy bu bëggoon nit ñi yëngu gën a bàyyi xel ci diine ji muy wax daf leen indil xasida kon foog naa daal tey xam-xam dina génn fii tey. kon tey xam-xam dina génn ba tax ne rek da ngeen nuyoo bu am solo bi nga xamante ne moom la El Hadj def léegi dañuy bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy Carla moom aussi mu nuyoo Carla maa ngi lay nuyu. ndax maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi nuyu ñi ma bokk plateau maa ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy oustaz Ahmadou Dame Niang di nuyu aussi ki nga xam ne moom mooy Makhtar Faye yal na yàlla wéral seen baat yéen ñuy toog fii tey nag ñu ngi ñëw ci yéen ak spécial ndogu ñuy waxtaanee ki nga xam ne moom mooy maam Alaaji Malick Sy ki nga xam ne góor la bi nga xam ne amoon na kenn du ko lam-laame ci jaloore yi mu def xam naa ñu dikk ak yéen ba ci kanam ñu tontu ak laaj aussi. merci jërëjëf mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek Carla mi ngoog ndaxte dégg ngeen aussi tamit li nga xamante ni moom la wax léegi waaye ba tey rek balaa Aziz di ñëw dañuy duggaat biir Tiwaawan rek di nuyu suñu sëriñ yooyu nga xamante ni ñu ngi koy wax sëñ ñu koy sax sëñ Babacar Sy Abdou moom it ñu koy nuyu bu baax a baax ndaxte moom it yàlla dafa def dañ koo sopp lool di nuyu aussi tamit magam bi nga xamante ni moom nga xamante ni sëñ Maodo Sy nga xamante ni macha allah boo ko gisee si yar gi soo ko gisee ci tey gi soo ko gisee si tal si dal gi ak xam-xam bi moom it ñu koy wax rek yal na yàlla gën a guddal fanam tamay ko wér Aziz maa ngi lay nuyu. alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah
والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين أما بعد حيكم بتحية الإسلام تحية الأهل الجنة في الجنة الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku internet IM Télé International Média TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru koor bi di leen baalu àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal waaye di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy oustaz Ahmadou Dame Niang ku ko gis ki nga xam ne mooy Cheikhu Tidiane waaye ku ko gis tarixa cheikh di ko ñaanal xam-xam bi yàlla na yokk yàlla na ko yàlla aar yiir ko def ko dëgg-dëgg taalibe cheikh di nuyu ki nga xam ne mooy maam Makhtar Faye ndax lu neex moo ko neexal macha allah di la ziyaar bu baax a baax tamit di la ñaanal yàlla tamit baat bi yàlla na fi nekk yàlla nga dee si tarixa cheikh na Tidiane incha allah di nuyu ñëpp daam tey yaakaar naa ne yonent bi dina teew ndax góor gu ñu war a waxtaane tey muy ki nga xam ne mooy maam Maodo xam naa tey oustaz moom macha allah dina si gën a waxtaan waaye di nuyu ñëpp incha allah am nañ ay question yoo xam ne dinañ ko posé si kanam haza salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokk yi xarit yi ñuy nuyu bu baax a baax Abdoul Aziz moom it si nuyoo bu tedd bu sell bi nga xam te ne def na ko Maguette xam naa nag tey émission bi yaa xamti woon nga ko ndaxte tey macha allah taalibe seex yëpp kontaan nañ maa ngi lay nuyu ndaxte bu ñu nee Maam Alaaji Maalik rek macha allah radiyallahu taala anhu gis nañ sa bañ lañ njëkk a gis. Dame maa ngi lay nuyu di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau di nuyu aussi téléspectateurs yi fii si IM Télé International Média TV di nuyu aussi suñu oustaz Dame di nuyu aussi sama turandoo waa turandoo di ñaan xam-xam bi yàlla na yokk di nuyu aussi Makhtar di ñaan baat bi yàlla na gën a wér macha allah maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi fii ndax tey li ñuy waxtaanee si maam El Hadj Malick si radiyallahu di ñaan yàlla na yàlla yokk lay xam sa fa mu nekk yàlla tis ñu si baaxkam aussi waaw. te xam naa tey fii dina neex. waaw macha allah. kon mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko gisee rek gis ngeen tey macha allah li ñuy def rek mooy dañuy bàyyi ki nga xamante ne moom mooy oustaz su ko defee mu nuyoo ndaxte xam naa actuellement ni taalibe yëpp macha allah ñi ngi yàqamti xaar. mu génnee li nga xamante ne tey moom moo ñu fi tax a teew tey muy góor gi nga xamante ne macha allah moom mooy borom mimia mooy borom mimia kon oustaz ñuy def rek mooy dañ lay nuyu di am mbégte bu baax a baax vraiment ci tey li nga ñëw fii si IM Télé. waaw ñu ngi leen di fay di wax alhamdulillahi allazi qad axraja nataija alfikri li arbaabil hijja wa xatta anhum min samail aqli kull alhijabi bi sahabi aljahli xatta badat lahu shamusu almaarifa raaw muqaddaratiha munkashifa nahmaduhu jalla ala al an'ami bi nicmati al iman wal islam man qasana bi xayri man qad arsala wa xayri man hada al maqamati duna ula muhammadu rasulullahi sunu waaji sayidi kulli muxtafa al arabiyi al aadimiyi al mustafa salla alayhi llahu ma dama alhija yaquudu min bahri al maani lujaja wa alihi wa sahbihi sawi lhuda man subia bi anjumi fi lihtida wa radiyallahu taala an sahibi lfuyudaati xaatimul xatmi sil xatmi wal katmi wal imdaadi jumlatia cheikhul mashaiqi badrul budduuri samsul sumuusi yaa tuba liman fahima matar i'lam anna lil insi mashaiqi wa lil jinni mashaiqi fa amma mawlana abul abbas fa huwa cheikhu kulli wa radiyallahu taala an sayyidil karami wal himami samami faqihul a'zam man bool afqam man bool aarifina an alimi liwaani tariqati tijaani almathari ilayhi bil bannaani fi l irfaani fi soodaani wal bidaani sabal gaayaati wa saahibil ayaati wal karamaati mawlaana Cheikhul Hadji Malick Sy borom gàññak ndàññak Tiwaawan Maodo Matar Maodo lëwal la xiim na ne ko tuur baraade bi deuxième amul doo dox ba dégg deuxième Alaaji Malick wa radiyallahu taala an xalifatihi Lamar ba Saint-Louis c'est Sylvie l'homme au bonnet carré noir man kanna nafsahu wa arafa nafsahu wa qaala wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha ladari andari isnaani arbaona qul daaka al adab sëñ Babacar ne boo duggee Ndar duggal ri andari soo ma laajte ñu indi la chez moi wa radiyallahu taala han man hajja wa labba
wa aaba wa taafa wa dahara wa rawa wa xaala fa lama danaw na min sanal badri wan jala lana thitru atadala min waddin ma bi wa bayna malikin wa musamma biya binal wuddi. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. EM Télé maa ngi leen di nuyu seen émission bu ñuy woowee émission ndogu li ñu nuyu leen bu baax bégge leen ñaanal leen yàlla jàmm ñaan yàlla mu dolli leen jàmm bi jaayi rasulullah. ñu ngi nuyu nag tabaarakallaahu Haaji Maxtaar mi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ziar ko bi wér bégee ko ñaanal ko yàlla jàmm ñaan tabaarakallaahu nuyu sëñ daam bu wér ziar ko nuyu gaa yëpp moo day Aziz defe naa soxna yëpp tabaar tuur yee ma xaw a rëcc maa ngi ko doon jàpp lu mu rëcc ma tabaarakallaahu ñu nuyu leen bu baax ziar leen hélas tabaarakallaahu ñaan yàlla barkeel. ñu nuyu tamit Haaji Bunna mi nga xam ne mooy sunu sabab ñu ñëw fi ndax jàppoon na ko fi temps yee ma xawoon kii ba kii yu ma waaye ma ne bii paa moom laylatul xadar bi kéemtaane na lool waaye nuñ def rek kii tabaarakallaahu nuyu maxtaar bu wér ñaan yàlla ubbi tabaarakallaahu baat bi ba loo génn rek mu bégal gaa yëpp barke Cheikh Alhaaji Malick bismillah. jërëjëf oustaz si nuyoo bu sell boobu nga xamante ni def na ko léegi élargi ni ñuy def rek mooy damay bàyyi sëñ Matar su ko defee moom aussi tamit ndaxte moom comme ni ñu koy faral di waxee moom du gan ci kër gi ndaxte yaa naa fi ñu toog nii sax mën na fee toog ndaxte moom yaa naa yàlla def na micro IM Télé miin nañ ko am nañ mbégte bu baax a baax franchement ci li nga ñëw tey ci spécial Ndogou. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sëñ daam yow mi ñu dalal ak El Hadj ak Abdou Aziz tabaarakallah yéen seen kanam yi buñ ko gisee rek dañuy bëgg waaw ak soxna yi teet yi ñu bokkal plateau bi yuy jiital ci nuyoo bi tamit suñu xarit suñu soppe sëñ Ahmed Dam muy nit ku baax ku woyof tabaarakallahu yaakaar naa maa ngi moom yàgg na noo bokk ay plateau fii waaw nga xam ne nag moom mbaaxam rek a tax waaye daal yàlla na yàlla dooli sutura ak kaaraange may nuyu sama gars yu baax yi ma àndal ñëpp waaye di nuyu ñi may seetaan ñëpp di ci jiital ci nuyoo bi sama sëriñ sama xarit nga xam ne biig ñoo fanaan muy sëriñ Moussa Samake mu jox ñu alal ju bëri waaye nuyu tamit raqam la DG Amma Samake moom nga xam ni ndeysaan yàlla dogal na ci korité bi ñëw yu bëri la nu ñëwal ne nag incha allah doonu koy jox ngir korité gi rek ñu koy ñaanal yàlla yokk xéwalam yokk teraangay ci barke Nabil Moustapha di nuyu nag buuna mooy sababu lii yëpp yal na yàlla dooli suturaam fa tabarakallahu jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi xarit yi comme ni ma leen ko waxee rek ci introduction bi ndaxte xam naa tey soppee xarit yi yëpp actuellement ñi ngi toog di xaar ki nga xamante ne moom mooy oustaz Dame El Hadj ni ñuy def rek mooy ñu dugg si waxtaan bi. merci Dame ñu ngi leen di béggewaat bu baax ci seen nuyoo yu am solo comme heure bi moom dem na ba pare dañuy njëkkee question bi rek ak oustaz ginnaaw bi ñu ko ndokkalee ci weeru koor bi ñu nekk tey nag ñu war a waxtaanee maam El Hadj Malick Sy ñu bëggoon nga indil ñu histoire bi ndax xam nañ ni mi ngi ganesee àdduna foofu ca gaaya ñu gis ni gaaya mi ngi tàng trop ak digganteem ak maam kii Alpha Mayoro soo ñu mënee dellu si waatal ci loolu. waa alhamdulilah baarakallah mu mel ni nag da ngeen laaj góor gu màgg muy Cheikhul Hadj Malick nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy waxtaanee yàlla dogal na nag Alaaji Malick moom li cooli di bari dañuy wax rek waaye kenn mënu ci wax leen dégg ngeen fi may waxee dama ne cooli li muy bëri ku ne nga waxtaane Alaaji Malick waaye dëgg Alaaji Malick nag waxuñu ko Maodo kenn xamul lu mu doon te kenn du mus a xam lu mu doon kooku Cheikh Al Hadj Malick tabaarakallaahu nag mu ngi juddoo gaaya comme niñ ko waxee ci gàttal ñu bañ a def ta'wil tabaarakallaahu ba mu juddoo nag biir gaaya dëkk ba ñu naan ko daw faal ñu miineew ko gaaya Alaaji Malick ba ko wax ba mu naan alaa yaa ahlu daw faal istafiqu ba muy yedd waa daw faal xam nga da ngay dégg gaaya ñu naan Maodo ma nga juddoo gaaya dem jàng daara duggaat bii gaaya jàngal waa gaaya dem na jàngi duggaat biir gaaya fekk ma nga gaaya yi toog mu waar leen dellu leen ci yàlla na leen ala yaalu dafal istafiqu waqat raax ak ya ca topp kon mu ngi juddoo daw faal ñu naan ko gaaya fi mu ne nii yaayam nag tabaarakallaahu di maam Faawa Dawale ci nit ñu ko xamee papaam nag di maam Ousmane papaam nag ustuwaaram rëy na laataa muy jàkkaloog maam Faawa Dawale
maam Faawa Dawal tamit ustuwaaram rëy na laataa muy dajeeg maam Ousmane ñoon ñaar nag daje neen ci ndénkee ne maam Cheikh Omar Fouti wu Taal si lañ dajee tabaarakallaahu ba yàlla meññ ci Cheikhul Xaaji Malick mi nga xam ne mooy sunu sëriñ moom nag ni nga ko waxee mu ngi juddoo gaaya bëri na bërëb yu mu jaar bëri na bërëb yu mu jaar moom Cheikhul Xaaji Malick waaye bu ñu bëggee jël bu ñu xasee jël taawil bi rek dineen dugg fii dugg fii dugg fii dugg fii dugg fii dugg fii te loolu damay xalaat ne ak li ñu bëgg day xaw a kii moo tax daal li am baan mu ngi juddoo gaaya moom Cheikhul Xaaji Malick Faawa Dawale yaayam maam Ousmane si mooy baayam ci ndénkaane nag maam Cheikh Omar Foutiou Tall mi nga xam ne xista bi gaa yëpp xam nañ ko ba tabaarakallaahu gaa yi di dem maam Alpha yi ma yoro were di seeti maam Cheikh Omar Foutiou Tall ba ñu yeggee rek ba ñu yeggee ñoo ñëpp toog maam Cheikh Omar Foutiou Tall xista am na ci ñii ne dañoo nëbb sër ba ñii ne dañoo changé sër bi jox ko beneen sër mu toog ba mu yàgg ne sër bi ma soxna si joxoon anamu jox leen ma sër bi gaa yi toog génneel ko sër bi mu jël sër bi lal ko ne ni ma lalee sër bi nii doomu borom sër bi dina lalee nii naasina àq bi laa xi ifaadatika min ko ileeka ba doj dee may seen ngoon moo tax nag réew mii ñëpp a ngi naasina àq bi laa xi ci barke Alaaji Malick Si kon nag mu ngi noonu gaaye la juddoo li ci xew nag tabaarakallah mu ngi noonu comme gaaye la juddoo mu nekk si département bu Saint-Louis boo xasee passé dugg rek ci biir jëm paal noonu di nga gis ni dëkk la boo xamante ni dëkk bu sori la waaye dañu wax ñu bëri dañu wax ni Alpha Mayoro moom moo ko yar nan la waral ndax dafa war bi muy gane si leer ci àdduna waajuram bu góor ndax fekk na ko fi wala fekk ko fi fekk ko ci àdduna Cheikh Al Hadji Malick yonent bi ñoo nuroo lépp yonent yàlla Muhammad Alaaji Malick ko wax nee na ba mu amee 2 mois yonent bi ci biir waajuram la bàyyi ja génn àdduna xaddaa bi abwa abdallahi xiina mada charaani li am li hada asalul kalami Alaaji Malick ba mu amee 2 mois ci biir waajuram bu jigéen la waajur bu góor ba génn àdduna Cheikhul Hadji Malick Si kon fekk wut ak waajuram li mu nuroo ko yonent bi bëri na Alaaji Malick ba mu faatoo ba am yonent bi ba mu faatoo ba am 6 ans la ko doomam ju naan Fatima fekk Alaaji Malick ba mu faatoo ba am 6 mois yonent bi ba mu faatoo ba am 6 mois la doomam ju naan Fatima fekk ko Alaaji Malick ba mu faatoo ba am 6 mois la doomam ju naan Fatima fekk ko li ñu nuroo bari na waaye ci gàttal maam Alpha yi ma yoro were moo ko yar bi tolloog nag diiri kii juddu bay jàngi waaye yaru ko ci jàng de yar bi tolloog kuy juddu diir bi bay jàng ci la ko yar maam Alpha yi ma yoro were nga xam ne nit jaayam la woon moom mooy ki nga xam ne moo ko yar ci diir bi nga xam ne lay juddu ba war a jàngi moom Cheikhul Hadji Malick waaye nag ba loolu jàllee nag maam Alpha yi ma yoro were daral na ko jàng Cerno Malick Sow it jàng na fa ba mu fa jógee nag doo ko tas feneen di fa jàngi moom Cheikhul Hadji Malick Si waaye li am mooy waaw yaayam lan la def ci jàngam parce que li am moom ngay wax xam nga gaaya moo jógee ci daara ji yaay ji tamit dëgëraat ko mu delluwaat ci daara def na ko jógee ci daara ne maa ngi seeti sama yaay ba muy seen dëkk bi rek fekk maam Faawa Dawle mu ngi bojj ba muy seen dëkk bi rek fekk maam Faawa Dawle mu taxaw ne waa kee du maaligam ñu ne ko waaw mu dem dabi ko laata mu yegg si kër gi jàmbalante sax mayu ko ne ko loo fii def dellul daara ja mu ne ko dama namoon rek di la seet si mu ne ko dellul daara ja yaayam jigéen ju tedd la woon bu xëyaan dina liggéeyal daara ji lépp lu ñuy lekk ci biir daara ji mu liggéey ko fexe waa daara ji lekk daara moom Alpha yi ma yore weer yemu ci moom maam Faawa Dawale toujours daan na bàkku 12000 salaatul fatiha di julli ci yontu yàlla Muhammad xanaa jigéen ju tedd ngoog gaa ya dafa tàngoon loolu comme ni nga ko waxee jigéen ñi bu ñu laan dem gaa ya dañ laan dem ci dex gi di sangu moom nag lim fa sangu yépp awraam ji nit musu ko gis bu laan sangu yërim yu diis lay sangoo ci biir dex gi lu mu tàng yëre yi lay duggee ci dex gi génnaat ak moom te gaa yi dañ laa dem di futteeku di sangu kooku koy maam Faawa Dawale seet lan loolu mën a jàmm yàlla moo jur nag jëmm ju tedd ji muy Cheikhul Hadji Malick Si tabaarakallaahu
dëgg la dëgg la. bu dee nit ki jàngul te doo comprendre sa dee moo gën sa dund mu ne sa bëccëg ay nelaw kese la sa dund ci kaw suuf nag comme dund li nga xamante ni mooy bàyyi kon sa bëccëg dafa nëbb sa guddi tamit ay nelaw kon nga gis ni li ko yaayam doon orienté fii la ko doon xaar ndax pour gis dimension man élagement si li mu toll ci xam-xam ak li mu bind avant muy làkku nga gis ni tey li ko borom bi subhanahu wa taala joxoon moom sas yaayam xamoon na ko comme moom ni mu ko waxee buñ ci doon def mu gudd dañuy génnee lu bëree bëri mais loolu rek chapitre boobu rek mën nañu ko jeexal. jërëjëf El Hadj joxal ma Karla xam naa moom na question bu mu bëgg andi. dëgg la daal Oustaz Ahmadou Dame tey dama ñëw pour laaj bi gis nañ ni que Maam Alaaji Malick moom moo créé gàmmu kañ la créé gàmmu ak lan moo tax mu créé ko biir Tiwaawan. tabaarakallahu macha allah gàmm nag moom njëkkeewul biir Tiwaawan. gàmm mu ngi njëkkee Ndar mook maam Rawaxaan Paal fa la gàmm njëkk commencé gàmm nag ni ñu ko laan defee ni ñu koy defee nii ak nañu ko laan defee bu njëkk ba bokkul ndax ni ñu laan gàmm bu njëkk ba dafay toog rek mook maam Rawaan Ngom mu jàng xaaji kaw maam Rawaan Ngom jàng xaaju suuf bu ñu paree def seeni dog suba teel jot ñu tasaaroo ñun nii la ñu daan gàmmoo gàmm nag tabaarakallaahu nag wax nga dëgg laaj bu garaaw muy gàmm nag bu ñu ko tuddee fii ci réew mi Cheikhul Hadji Malick a tax ñuy gàmm réew mii laa ne bi ñu gàmmoo ku tax ñuy gàmm mooy Alaaji Malick Si moo ñu xamal kan ay yuntu yàlla Muhammad waaye nag xamal ñu luy gàmm xamal ñu ngëneel yi ne ci gàmm Maodo def ne yaa qaadimihi ifrahu inna la xayrukum matlubuhu wustumu àqan bil janaati def na yaa qaadimihi yow miy tàntal njool màkk yaa qaadimihi yow miy gàmm yaa qaadimihi yow mu ñu woote gàmm nga ñëw mu ne ifrahu bégal inna la xayrukum matlubuhu wustumu àqan bil janaati nee na file keneen mu ngi dem feneen di fa am ay ngëneel bàyyil xel ne am nga ngëneel yi ko sut ci darajey ñëwal gi nga ñëwal gàmm xanaa kon guddi yi ci nekk rëy na mu ne yemuma ci nag guddi gàmm mooy guddi goo xam ne laylatul xadar gi ñu génn démb ngéeju woon na am martaba yi ci am yaa laylatul qadr lati sarafa tawaddu man qad xawaa bi sharifatihi nee na woo naa guddi gàmm gi nga xam ne laylatul qadr toog na di ngéeju am ngëneel yi ci ne mu ne nag yow mi ñëw gàmm bàyyil xel nga da ngaa wuteeg ku dem feneen mu ne ku dem feneen dina fa am ay may waaye ku ñëw gàmm am nga xàqan bil janaati dëgg-dëgg aljana ci daraje ñëwal gi nga ñëwal gàmm ngoog nag tabaarakallaahu réew mii bu ñu gàmmoo à grâce nag sunu maam Cheikhul Hadji Malick Sy tabaarakallaahu tabaarakallaahu macha allah dafa laaj boo xam ne lu jar a bàyyi xel la muy xadaratul jumaa wasifa nga xam ne tabaarakallaahu wasifa moom bu la neexee benn yoon nga koy def ci jour bi bu la neexee nag ñaari yoon Cheikhul Hadji Malick nag moom moo fexe njabootam ba ñu koy def ñaari yoon li tax gannaaw ba ñu julliwaan géyee ba pare bu ñu julliwaan timis diggante géyee gi dañ doon wax te foofu dañ doon sib ku fi doon waxtaan dañu ko doon sib Cheikhul Hadji Malick nag dóor fa sa wasifa nag kaay leen ñu def wasifa looloo waral wasifa bi di am ni gars yi di dóor ñaar mais am na ñoo xam ne benn rek la ñuy dóor wasifa nag jàng nañ ko wasifa fatiha la boo ci génne astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal 30 lu ci topp ñaata lu ci topp ñaata bu ci topp ñaata fi nga départ muy astaghfirullah 30 fois yàlla moo ñu ko digal yàlla moo ne tixe ñeel na ñi nga xam ne dañuy toog di tudd astaghfirullah ci waxtu njël waaye nag rawatina nag tamit bu jant bi muuroo yàllaa ñu ko sant yàlla yemu ci mu génn ci loolu nag ne ñu laa ilaha illallah mu génn wax ñu salaatul fatiha juróom fukki yoon bis bi nga xam ne yowmal xiyaam dafay tàng jër bis bi nga xam ne day weccoo ko juróom fukki at ci tàngaay nga xam ne dañuy taxaw yuri di bax dañuy taxaw nga gis koo xam ne bu ëmbaan bu ñu ko suuroon ak ëmb mën naa wasin ci saa si ndax tàngaay
dem bay lab ci ñaq yi Cheikh Tidiane nag nee na juróom fukki salaatul faatiha boo ko bàkkee mu faagal la ko fi yawmil miqdaaru 50 ka alfi sanna yemu ci mu ne laa ilaha illallah téeméeri yoon Cheikh dafa dégg jamono xam ne bët day njaalo yëguloon ne bët day njaalo bët dafay njaalo waaw bët day njaalo làmmiñ sax day njaalo mu ne na xoolal naa leen jox loo xam ne nag da leen di raafal lu ci jëm ne leen téeméeri yoon rek nga koy def loo am ci bàkkaar yàlla jéggale ko daaniyatun wa daani fajduloo kullu waahidatin minhumaa mi'at alxuraan nangoo beneen bi ci des muy jawratul kamaal ñaata la ñu koy def 12 at mi ñaata mois la nee na benn peru jawratul kamaal boo ko tuddee yàlla jékkar la say bàkkaar yépp alxuraan ne inna iddati suuri inda llaahi isna ashara nga génn fa nag dem ci ba xaddara nag moom mataa damay wax ne ku ne fii kontur tijaan bi boo duggee aljana da ngay yaakaar ne ngoonu aljumaa jox aljana garab yoo romb aljana garab yoo romb ñi ngi ëpp allah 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 wala laa ilaha illallah taaliba cheikh yi nag bu ngoon jotee ñu sañ sa ba naaj dugg ci jàkka ji naan allah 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 wala ñu ne laa ilaha illallah laa ilaha illallah te nag laa ilaha illallah yàlla wax ci hadiisul qudsi ne ana jaalisul man zikri moo tax taalibi cheikh yi bépp ngoonu aljuma ñu ngi toog ak yàlla yàlla moo ne ana jaalisul man zikri fi léegi nit mu may tudd maa ngi toog ak moom yonent yàlla Muhammad xool ñu ne leen addu zakata abdaanakum bi qawli laa ilaha illallah bu dee bëgg ngeen yegg ci yàlla di leen génn seen azakay jëmm ci tudd yàlla déparé waat fee ne kalaami wa ana huwa man qaalaha daq la gis ne wa man daq la gis ne am na laqab laa ilaha illallah daal sama waxa ku ko tudd dugg sama keeraange ku dugg sama keeraange nag ma musal la ci mbugal moo tax yàlla toog na ba mu yàgg mu ne gaa yi xamuñu li xew faskuruni azkurkum yàlla moo ne tudd leen ma fay leen force لا إله إلا الله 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 لأصواتهم maa ngi ñëw man xam nga gars yi dañ may poser question mais man dinaa poser question sama bopp sal diine man huwa alxaaji Malick sal Muhammad man huwa alxaaji Malick sal sharia man huwa alxaaji Malick sal xaqiqa man huwa alxaaji Malick sal ilmu man huwa alxaaji Malick man huwa kookoy alxaaji Malick si laa ilaha illallah nag aw allah killaahuma neema bu mu ci mën a doon ci ñoom ñaar baax na ngoonu aljuma la ñu koy def yàlla toog ne faskurini askurkum waaye nag tudd leen ma fay leen force laa ilaha illallah ku ko tudd yàlla fay la force mu ne faskuruni tudd leen ma askurkum ma fay leen force yàlla wax ci hadiisul kursi ne man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi wa man zakartuhu fi ma zakartuhu fi mala xayru man malaahu seetet yàlla nee na ku ma tudd ma tudd la ku ma tudd ci mbooloo mi gën mi ngi ma tuddoo ma tudd la mbooloo mi gën mi ngi ma tudd boroom xam-xam yi nag weerante nag ne waaw yàlla nag hadiisul kursi boobu mu wax ne ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la mbooloo mi gën mi ngi ma tudd loolu nag jaaxal nañu ndax ku ne xam ne nag xeetu njol màkk ñoo gën kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muru bil ma'ruuf waaye wa kadaalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasuulu alaykum shahiidan comme xeetu njol màkk a gën yàlla xadisam bi jaaxal nañu gars yi mus nañoo dem laaj ko Cheikh Tidiane mu ree yëguloon na Cheikh Tidiane raw ci tiir yi Mawlana Ahmad Tidiane tiir yëpp moo ci raw ba mu amee juróom-ñaari at la mokkal alquran am 18 ans di jàngale mboolem xeetu xam-xam yi am 19 ans nag raw ci xam-xam jamono jooj ku ñuy dégg ci xam-xam jamono jooj moo la raw wa aaza fi siqri qasbu sabuq fiha wa daak ittifaqa afta wa darasa wa dalika an siqri sinin naam wa naadala suma taqat imatu aliya doog a taxaw ne taqat himmati ila ahlillah kooku mooy Mawlana Ahmad Tidiane ñu dem laaj ko hadis bi nag mu taxaw ne waaw yàlla de bu ne ku ma tudd la d'accord
boo ko tuddee kese wéet mu may la xewal goo xam ne koo ko waxul du ko xam boo ko tuddee ci mbooloo nag mu defal la xewal goo xam ne ku la gis xam ne mu ngi yow kon laa ilaha illallah ngoog nga xam ne yonent bi nee na man xaala laa ilaha illallah xaalisan daqalal janna laa ilaha illallah ku ci tudd benn rek benn sellal ko dugg aljana ngoonu tijaan ngoonu taaliba cheikh yi nag bu ngoon jotee ñu sañ sa ba naaj dugg ci jàkka ji naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah hadratul jumaa alaadir hadratul jumaa alaadir hadratul jumaa alaadir fajar timis jàkkay di riir fajar timis jàkkay di hadratul jumaa alaadir sandek dimanche tant yi di sandek dimanche tant yi di riir Sénégal loxo maam as ci biir Sénégal loxo maam as ci biir Sénégal loxo maam as ci biir lu ko may gaa ngi dootul dem nasirin xaqe noonu xaqibil xaqe moonu tëlqatil xaqi doyna dëgg gu wér li mooy li am li aswaati في كل يوم وليلة دين لدى كل زوايا ومسجدي jërëjëf ndaxte Matar yóbbaale na ma sax macha allah li mu way dafa neex macha allah yal na yàlla guddal fan bi yàlla gën a wéral baat bi ak ñi ngay àndal ñëpp damay bàyyi rek nga xam ne moom mooy Maguette moom aussi am na question bu bëgg pour Oustaz. Oustaz dañoo bëggoon a xam sëñ El Hadj Malick Sy radiyallahu yan relation la amoon ak yeneen kilifa yi fii. waaw kay Cheikh El Hadj Malick nag moom relation bu rafet la amoon ak kilifa yëpp parce que tarixa bi ñu ne muy tarixa tijaan dafa bokk ci charte tarixa yi mbooleem kuy nit yàlla da nga koy fonk mbooleem kuy nit yàlla da nga koy jox cëram waaye nag du ñàkk nag ka nga féetee fa. Alaaji Maalik nag ñëpp la amoon tabaarakallaahu relation jamono jo képp kuy dund rek di nit yàlla am nga ak moom relation bu dee Seexal Xadim am naa moom relation daje nañ ca ngàmm ci leen bu dee nag Seex na Saddu kadaalika noonu lañ amee relation moom sax daf ko woy yu rëy rëy daf na ko ala faiqil aqraani maliki dëhri c'est tët naar bi ba muy woy Cheikh Al Hadji Malick Cheikh na Saddo xam nga lu mu ko wax ala faiqil aqraani maa ngi woy ci ki nga xam ne jamono ji moo leen tiib ñoon ñëpp ci xam-xam ala faiqil aqraani la wax ki nga xam ne ñëpp moo leen kawe fi mu ne nii ci maas ki ngay wax kana mu ne Malick dëhri laa wax Alaaji Malick mi nga xam ne mooy borom jamono ji ca la koy woy di ko woy ba mu yàgg mu ne mun darisan mu ne madarisoo fil ilmi xayril madarisi dem ba mu yàgg mu ne waay école Alaaji Malick moo gën ci école yi ki ko wax li bokkuñu tarixa mag la woon rek ni moom ma nga ca Njaasaan mu ne madarisu fil ilmi xayril madarisi école Alaaji Malick moo gën ci école yi moo tax benn góor gu weex gi nga xam ne chaque weeru koor day génn dafa toog ne Alaaji Malick amul école ma ne ko wax nga dëgg Alaaji Malick amul école gars yi waxuñu ko sax ne ko école nga yor moo di université la yor sëñ Babacar ko wax sëñ Babacar nee na ko yow Alaaji Malick ñett rek ngay jàngal ñett kese ngay jàngal ñett wa indaka al ilmu wal maana tunasiruhu baynal a'immati ku ne fa nga jiite boo gagee Alaaji Malick lay jàngal moo sëñ Yaadu Touré nee na juróom-ñaari at laa nekk ak Alaaji Malick si juróom-ñaari at ñii ne fukki at ak ñaar gàmmu gi ngay wax bu ñu xam ne bu ñu burdoo fukki fan noppalu bu ñu xëyee gàmmu noppalu boobu du daan noppalu mbooleem kuy jàngale jege Tiwaawan da nga laan ñëw laaj ku dëkkul Tiwaawan nag da ngay noté at mi yëpp loo jàngalee nga noté ko loo xamul boo ñëwee jàkkaroog Alaaji Malick laaj ko mu tontu la sëñ Adi nee na fekkee naa ko bu ñu laajee Alaaji Malick ne ak a yomb tontu xat kunta taksif an naa lu su saafiyana ne sëñ Adi ne mu waddex an kulal iskaal alal fuqaaw min sharia tata baynan kaana sëñ Babacar xool sëñ Adi ne ko da ngaa baax rek waaye man mii di doomam fekkee naa ko xat kunta taksif an naa lu su saafiyana walasta tarduka lubsan xalaa aw kasana ku koy Cheikh Al Hadji Malick mu am relation ak góor yàlla yépp kii wéy na ko kii wéy ko ne ko madarisu fi ilmi xayril madarisi waaye wa awraado fi dikri maa mislihu wirdi wi nga yor daal ci tudd yàlla amul benn wirdi bu mel ni moom te mag mii bokkuñu tarixa
waaye jëflante lu baax a tax mu wax ko li ni mel. dañoo gisoon si njabootu Maam El Hadj Malick Sy Serigne Babacar Sy radiyallahu moo si gën a fës lu waral loolu. waaw xam nga nag loolu keneen bu loolu beneen mbir la loolu beneen mbir la ah loolu beneen mbir la Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu dafa fekk Cheikh Al Hadj Malick ba fi Cheikh Al Hadj Malick di jugee mu am 37 ans góor yàlla yi ne fi am 60 nangam ku ne yaakaar na yaay donn Alaaji Malick ku ne yaakaar na yaay donn yontu yàlla Muhammad fekk nag moom la ko yàlla jagleel moom Cheikh Al Khalifa Cheikh Al Khalifa ba muy am 30 ans la doon yonent bi ba muy am 30 ans la doon Sayyiduna Muhammad moom sëñ Babacar Si ba mu amee 30 ans la doon Sayyiduna Muhammad waaye nag li tax na gën a fës gi mag jee ci am waaye nag jëflante gi mu jëflanteeg mag ñi fi nekkoon wilaaya ji rii lool jamono jooj nag tabaarakallaahu gars yi da doon coow sëñ Babacar ak sëñ ci rek sëñ Babacar ak sëñ ci rek yaay doon Alaaji Malick ngay sëñ ci rek mu jëflanteeg mag ñi ci loo xam ne kenn du ko wax loolu waral nag tabaarakallaahu coow bi am looloo topp sëñ Babacar muy coow Alaaji Malick jóge fi nag nga ñi nga xam ne ñooy ay rakkam yëpp ñoo topp ci gannaawam moo tax nag tabaarakallaahu coow li ëppee fa loolu li ci am. jërëjëf mbokk yi xarit ñi ñuy def rek mooy dañuy ñëw ci Abdou Aziz. macha allah la ñuy wax ndaxte góor gu ñuy waxtaane muy maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu waaye oustaz balaa maa ñëw rek dafa am lu ma lay laaj ndaxte maam Maodo dane salli ala sajidin xablal wara faalan bi zabri mi hati an min rabbi allah chaque samedi nga dégg daayira yëpp si loolu la ñuy débuté muy Taysir jàngale boobu li ma si leeral tuuti mooy je pense que fi ñu ko bindee mooy xadaratul ilahiya waaye tey maam Cheikh Seydil Hadji Malick nan la def ba relation boobu mu commencé ko ba tey ba muy commencé Taysir mu ne alhamdu lillahi zi taysiri yallaahu nazma dara lillahu yallaahu yallaahu. Maodo question boobu gars yi dañ koy posé naan pourquoi yallaahu yallaahu bi. waaw kay tabaarakallaahu kooku nag tawasul bu rëy la muy Taysir nga xam ne asmaullaahi husnaa yëpp mu ngi ci biir Taysir tabaarakallaahu yallaahu yooyu noonu yëpp nag tabaarakallaahu ba mu koy wax yàlla daf ko jox nopp muy connecté wu ak yàlla dégg nga li may wax. li mu naan yàllaahu xam nga Maodo déparé wul fu gars yi déparé téeréem yi ci ëpp yëpp day ñëw naan la alhamdu moo tax def na ko ci xilaas ñëw ne alhamdulilah sil ijaadi wal xidam mi mu mi dinaa bil wujoo dil bada sil xidam mi coow li bëri lool gannaaw ba mu fi jógee gars yi naan lu tax mu ñëw naan alhamdu mam mun su neen su ko neexee mu wax alhamdu parce que lahul ni'matul ijaad dafa am ni'matul imdaad am rahmatul ijaad am rahmatul imdaad am mam mun su ne kon bu ko neexee ne lahul hamdu wal ijaadu waaye nag jalla jalaaluhu wal imdaadu min fadli mun ni di nawaaxiya yallaahu yi ngay dégg ci Taysir yépp dafa doon connecté wu ak yàlla xam nga lu tax passe wifi bi pour nga connecté wu yontu yàlla Muhammad a ko xam yontu yàlla Muhammad mi ko xam moo ko dee Cheikh Tidiane nag mu dee ko Cheikhul Hadji Malick ñu ne ko nag balaa ngay def lenn nag li ngay njëkkee mooy sant yàlla comme dangaa jug pour ñaan dangay sant yàlla yontu yàlla Muhammad nee na li gën ci zikkër yi afdalu zikri laa ilaha illallah afdalu daaw alhamdulillah moo tax mu ñëw départ rek ne alhamdulillahi si taysiri yàllaahu waaye nag nasma daara lillaahu yallaahu yallaahu du ñu mus a jàpp parce que mu ngi rabbun tabaraka léegi nag muy waaj a def rabbun taqaddasa rabbun taala uluwan rabbi yallaahu rabbun tabaraka amin yallaahu subhanallah rabbun ta'ala uluwan mamadane alhamdulillahi zil ijadi
والقدم ممدنا بالوجود البدر ذي القدم كنت آمين سبحان الله تعالى علوا محمدني الحمد لله ذي تيسير يا الله ونظم درار له يا الله يا الله mu dem nag ba war a jàkkaarloog yàlla salli ala sayyidin yéeg yooyu yëpp nag dafa wuteeg abdun dafa wuteeg abdun ak rabbun gi salli ala sayyidin gi kooku laafaale la kooku laaf la laaf gun ci laafaale di wane ne nag am na leneen luy ñëw leneen liy waaj a ñëw ne mu ngi biir xilaas kooku Cheikh Al Hadj Malick Sy mu naa ne yàllaahu di woo yàlla ba yàlla ne ko nag waa léegi lan la li ngay fëgg lan la rabbun tabaraka rabbun taxaddasa léegi nag lan nga bëgg mu ne ko bëgguma leen waay man dala abdun salilun faqirun qaasiun wajalun su jaasi al ashifu yàllaahu عبد سليل فقير قاشع وجل ذو جزاء آسف يا الله يا الله رب تبارك الله رب تقدس يا الله رب تعالى علو ربي يا الله رب ku def nii yàlla nga siyaari borom parasol ba bun subhanallah ta'ala uluwan sidil haaji Malik ne ilayka ma ban ya barajan amaq firatin habli musamma'atan ya Allah ya Allah rabbun tabaraka رب تقدس رب تعالى ربي يا الله رب آمين سبحان الله رب تعالى ربي يا الله seeni jël saraa bu mu ci saraa yàlla bu ne bokkut ak moromam lu muy firi yàllaahu bu ne nee na bokkul ak moromam damay firi waaye nag yépp nag mu ngi connecté wu ak yàlla yàlla ne ko loo bëgg mu ne ko ilayka ma dal yadaa man daal tallal naa la samay loxo rajaa am maxfiratan lenn rek laa bëgg yàlla nga jéggal ma jéggal ñi ma ànd ak jéggal ñi ma sopp jéggal ñi ma bëgg jéggal ñi may bëggee yàlla nag defal ni ko ñun ñëpp ku bëgg alaaji maay rek yàlla jéggal la rajaa am maxfiratan hadlil musabahatan yàllaahu kooku Cheikh Al Hadj Malick Sy bu dee nag salli ala sajidin nag da ngay dellu xilaas te boo ci duggee taama dana loolu tabarakallahu macha allah xam naa nag yéen a ngi ci question yi waaye nag da ngeen ma bàyyi ma laaj question sama bopp. laaj sa bopp. waaw kay xam nga Maodo nekk na sëriñ boo xam ne kenn du ko xam Alaaji Malick kenn mënu koo xam ci àdduna Cheikh Al Hadj Malick Sy danga naan sal man huwa Al Hadj Malick da ngay laaj kanay Alaaji Malick sal laajal Matar man huwa Al Hadj Malick kanay Alaaji Malick Sy dinaa la wax ne la nag Alaaji Malick mooy ki nga xam ne li ne ci réew mii mooma bu gaa yi toogee di jàmm yàlla moo daan Hadj Malick la réew mi buñ sañee toog di naasra àq bi làqi di talaat làq bi làqi Alaaji Malick la parce que Alaaji Malick ba mu ñëwee ci réew mi daa fekk réew mi lëndëm lool ku mën sa morom duma ku ëpp sa morom duma Alaaji Malick fekk ñi nga xam ne fa la base bi ëppee woon fekk ñi nga xam ne dañ doon màndi bokku tama gu gàtt sol caay ju gàtt di tëgg naan wërsëgu jàmbur ku ci voyagé war koo sante borom Alaaji Malick ne leen déedéet kaay leen tëgg njool màkk Alaaji Malick fekk ñi nga xam ne ñu doon jiitu sa baar ba di mandi bay kañang-kañang Alaaji Malick fekk ñuy jiitu sa jàkk ji di mandi si naas làq bi làq talaata làq bi làq Alaaji Malick fekk ñi nga xam ne dañ doon mandi di dox di kañang-kañang mu fexe ba buñ génnee ci mandi bi c'est buñ génnee ci mbedd mi ñu fees dell ak naas làq bi làq fees dell ak talaata làq bi làq fees dell ak ifaadatika mën ki lekk
kon da ngay laaj kanay alaaji Malick si kon fu ñuy déparé mooy sala elmu man xu alxaaji Malick laajal xam-xam kanay alaaji Malick si parce que réew mi ki fi raw nag jàngal ñi fi raw ñépp mooy Cheikhul Hadji Malick si فكم جاهل مجهل قد خاب به صار مرشد من قد خوا زراتيف من يا أخي حيوة فلني بي قلبه في الهلها ممسيد الحاج مالك فكم طالب من وسائل إلى جناب مليك شديد القوى زرع أنا نبغي سيد الحاج مالك أقيم سمع يومي القلب في الهلق دميا سما موضوع أتاه يقول ظلمنا والغنى له في اتباع الهدى زراتيف من يا أخي من بين بالخلف فيه الغارة من قلف بينك فاك بعر فاني تميزه ملاقة قول كفاك زراتي فمن وادمين دفني كسيدي عجمالك من بين بي قلب فيه الخاك ممسيد الحاج مالك بدع علمه والله ومدغم به الجهل في الأرض آتيف من يا أطول من بين به قلب فيه الغارة ممسيد الحاج مالك فأعطوه رب ارتفاع المفا ميراد بنكر الهداه زرا هم يا أقيل من بين به قلبه فيه الهلم أحمد دام يا سمام بيننا ميراد بنكر الهداه وثوها ميراد بنكر الهداه ميراد بنكر الهداه وثوها بيننا ميراد بنكر مدفن كجلت فمن أين تضرب مثل الله خباه الإله ذو العرش هاتف من يا أخي مثل له وبه الخير فيه القى ممسيد الحاج مالك فمن أين تضرب مثل الله خباه الإله ذو العرش زرا تفمن يا أقيم من بين به القلب فيه سليا الرنيانا صلاة صلاة منها لا منصنا سرى ليل وسماه طوال زرات فمن يا دم دفلني بالقلب فيه الخاء بولمي دفلني سرى ليل وسماه طوال
زرع ليلا وسماوات ليلا وسماء سنينا لنا زرع ليلا وسماء هلم دفلني وآل وصخ من جميع كذا توابيه كل بسد هاتف من يا أخي من بين بي خلده الخلق فمن أين تدري بمثل اللهم maa ngi woo nag Alaaji Malick ak xam-xam ñu profité ndax temps bi mu ne laajal Alaaji Malick laajal xam-xam keneen Alaaji Malick ba gars yi ñàkkee xam-xam fii ci réew mi nga xam ne ku bëgg a jàng fànn yi da ngay dem fii jàng fii dem fii jàng fii dem fii jàng fii dem fii jàng fii Alaaji Malick toog di jàngale moo leen xeetu fànn yi mu génn ñu def ko biir bàmmeel sëñ Babacar nag fa min ayni tadri ila mislihi fa min ayna tadri bi mislihi maa ngi laaj fan la ñuy jëlee tey te ku mel ni Alaaji Malick te du musa am fee mu ne ma dëru jaada bi malikin wakka maliki ke dëri mara bi maliki li maliki sëñ Babacar nee na Alaaji Malick jàll na jamono tabe na ba indi na ko waaye jamono dootul tabe ba indi ku mel ni Cheikh Al Hadji Malick Sy ci xam-xam ji nga xam ne nee naa ba tey nag bu dee sëriñ ci moo ci raw Alaaji Malick lu mu tudd Malick mim 40 la lam 30 kev 20 Malick nga wax maam gi xam nga mooy lan mazidul xayri bal naylul madaya ala sikri muhadasatul maqaali mooy bu ñu toogee di waxtaane Alaaji Malick sëñ Babacar nee na dañuy am ay ngëneel dañuy am ay martaba dañuy am ay daraja te ci darajay waxtaane Alaaji Malick kon mazidul xayri bal naylul madaya ala sikri muhadasatul maqaali laam gi mooy xam nga lan yaa ko wax léegi lahu qaddamul haqiqatu fi tabal uddaam alal asir safa anul kamali sëñ Babacar nee na man daal toog naa xool ba xool Alaaji Malick amul benn sikk sëriñ bu ne am na sikk waaye Alaaji Malick moom gisuma benn sikk ci moom lu dul benn nit ku ne am na sikk Matar am na sikk nee na Alaaji Malick tamit am na sikk waaye lenn laa xam ne mooy sikkam topp njol màkk rek laa ayba fii si watti babil abbi bihi masa tuqul li kamali mu tuddaare keef gi nag mooy lan في الدنيا وآخرتي سوى الذي صاب من يمضي ومن ياتي ما للوسيلة في الدنيا وآخرتي سوى الذي صاب من محمد مالك واجعل قلابة جيد في أفابه من عليه أنزلت آيات كريمات ما للوسيلة في الدنيا وآخرته سوى الذي زاد من يمضي ومن فمن أين تدري بمثل الله léegi miim gi wax naa la ko laam gi wax naa la ko keef gi nag xam nga mooy lan sëñ Babacar nee na sëriñ si ci Sénégal yépp jamonoom ñoo ko xool ne ko nag bu dee dañuy xool président sëriñ ci kerew ci sëriñ si mooy yow Alaaji Malick Sy nee na ko kafa ziyuntiqaabin xayri qaafin bi ngi li ma wax ne Alaaji Malick garaw sëriñ si sayidul kiraam yi mooy seeday sëriñ si mooy seeday ñu tedd ñi sawil maali mooy seeday borom ñu kawe ñi ku ko Cheikh Al Hadji Malick nga xam ne nag moo raw ci sëriñ si sëñ Yaadu Tudde nee na bu yàlla dogalee ba nga defek Alaaji Malick jàpp ci bul nangoo seeti keneen la yakfina Allahu cheykhan ba'dahu abadan in kaana yumkin luqyaak ibnu Ousmane bu yàlla dogalee ba nga defek Alaaji Malick na la Alaaji Malick doy bul seetati keneen هدى أنفسا دلت damay ñëw de kooku laa bëgg ñu loolu incha allah. mais oustaz boo leen ma ko mayee tuuti rek balaa ngeen di ñëw ci parce que xam naa ne bëgguma leen woon dagg mais nii def rek mooy dama bëgg ànd ak internautes yi ñu dem xooli suñu partenaires yi nga xam te ñoom ñoo ñuy accompagner saa su nekk ci spécial ndogu bi. ñu dem xool leen dellusiwaat fii suñu plateau spécial ndogu. Optez pour la proximité. Bienvenue au groupe Élite Santé. Le groupe Élite Santé forme des infirmiers d'État, des sages-femmes d'État, des assistants infirmiers d'État. Mais aussi le groupe Élite Santé forme des infirmiers bloc opératoire, techniciens de laboratoire, aides-soignants, assistants dentaires. Le groupe Élite forme aussi des délégués médicaux, vendeuses en pharmacie, secrétaires médicales.
L'Institut est doté de salles de travaux pratiques modernes. Des stages sont effectués dans les grands hôpitaux de Dakar avec une expérience de 10 ans. Ne laissez pas vos enfants sans formation. Accompagnez-les avec le groupe Élite. Bébé Taille, c'est du nouveau céréales infantiles, aliments lactés pour enfants, céréales 100% locales. Oui, riche en vitamines et en sels minéraux. Bébé Taille aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébé Taille. Bébé Taille am na ci pharmacie ak supermarché yi. C'est Bébé Day Taille. Am lex yu baax, sa Bébé Day Taille. Gën a rafet sa Bébé Day Taille mu doon nag ay céréales locales yu baax. Céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché yi ak pharmacie yi ku ci bëgg a distribuer Bébé Taille suñu place mi ngi nekk Kër Massar ci wetu station Shell bi woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94 Bébé Taille sa bébé day taille ba noppi di garder le sourire. retour sur le plateau mbokk yi xarit yi gis ngeen macha allah tey ki nga xamante ni moom mooy oustaz Dame macha allah gis ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ni mook ki nga xamante ni moom mooy sëñ Matar def nañ ko fi léegi. xam naa ni bu ñu leen taggu woon du ñu mën a dem pip mais waxtaan bi am solo ba nga xamante ne macha allah dañ leen di ñaanal rek yal na yàlla gën a yokk xam-xam bi ni ñuy def rek mooy élage dañuy continuer li nga xamante ne rek moom mooy débat bi mais oustaz xam naa balaa question yi ñëw am na fu am solo foo xamante ni fa ngeen tolloo ñu bàyyi leen ngeen continuer. waaw fa ma dekkoon mooy. tabaarakallaahu sëñ di def ne ku ne day wut sëriñ waaye nee na bu yàlla dogalee ba nga dajeeg Alaaji Malick Si jàppal xam ne dootoo gisati ku mel ni moom moom de peu bu amul deux la nee naa la sànq Alaaji Malick lëwal la bu ñu xiim tour baraada bi deuxième amul nee na boo xasee dajeeg Alaaji Malick jàppal la yekk fee naka laaw cheikhan baaduhu abadan in kaana yumkinu luxyaaki ibnu Usmaana waaye bu yàlla dogalee ba yàlla jàppandal nga dajeeg Alaaji Malick bul nangooti nag jàpp ci keneen nee na lamb daj jaa ngi ne mooy Cheikh Alhaaji Malick Si moo tax moo doog kenn du ko ñam di bàyyi Alaaji Malick Si taalibi Alaaji Malick laa banaa ko du am déedéet sëñ Babacar nee na Alaaji Malick maanaam nit yàlla yi jàlloon sax bëggoon nañoo bokk ak moom jamono ba bokk ci moom waaye nag sëñ Babacar nee na ki nga xam ne day rëbbi biiru nagu njaay àlla lay wut biiru nagu njaay àlla nag mooy Alaaji Malick fa naylul amaani wajjaw fu faral la dégg li kulli ibrin mandawaa sëñ Babacar nee na mbooleem ku baax amoon nga mbéy dajeek Alaaji Malick Si mbooleem ko baax rek amoon nga mbéy dajeek Alaaji Malick ñun nag la ko yàlla jagleel Cheikh Sidi Hadji Malick du da lay neex rek tabaarakallaahu nga roofu ci moom su ñaar dina tudde nee na moo tax bu nit toogee ñu ne la sëriñ nga di lim na yaa raw sëriñ si yaa fi nangam di nga kontaan bég ci mbooloo miñ la ko waxee bég waaye billaahi boo wéetee xam ne Alaaji Malick du sa morom sëñ Yaadi Touré nee na haali suyuuqi wa in jalat maratibu ila tilamesi itlaaqu ibnu Usmaana nee na sëriñ sëpp seen martaba bu feeñee ñu jàkkaarloog Alaaji Malick mënuñoo nekk lu dul taalib Alaaji Malick Si itlaaqu ibnu Usmaana sëñ Babacar ne kavas di intiqaabi xayru qaafin bihi sayyidil kiraami sawil maali kon nag lay kafee nag lahu cheikhan baxdu abadan in kaana yumkini luxyaaki ibnu Usmaana koo koy Cheikh Alhaaji Malick Si kon nu laaj xam-xam kanay Alaaji Malick Si réew mi ba gaa yi ñàkkee xam-xam ki tax ñu am xam-xam mooy Alaaji Malick nee naa la sànq ki yaa ngi koy wax sànq li Alaaji Malick wax ci xam-xam ñàkk xam-xam ku ko amul da ngaa mel ni bàyyi ma buy dox Maodo ko wax Maodo nee na ku xamul noo jaamu yàlla yàgg bëy ak xar ak nag yéen a yem nee na ku amul xam-xam boo jaamu yàlla yàgg bëy ak xar ak nag yéen a yem ba demee ci xantaratul murid mu ngi naan laysa farqun baynahuma al insaan wal xayawaan duuna ma la edfaan Alaaji Malick léppam xam-xam la woon Alaaji Malick danaan jug njël dalaan jaamu yàlla ba njël dugg ci jàkka ji njël jiite njël julli njël dellu njël joxe njël te toogaat di jàngale njël ba njëlaat Seexul Xaaji Malick Si léppam xam-xam la mboolem xeetu fànn yi mu koy joxe mu koy jàngale sëñ Babacar nee na damaa toog ba mu yàgg rek fànn yi di ma romb fànn yi def délégation di ma romb mantiq ñëw na usul ñëw na bayaan ñëw na
arut ñëw na mantiq nga xam ne moom la imaam al-Xazaali waxoon ne man la maarifatu luga bi mantiq laa yasuqu bi ilmihi jàng nisbatul alfaasi li maani xamsun aqsam bila nuqsaani mantiq ga ngoog tawattuun tasakkukun taqallufun wal israaku ak sa taraddufu kerek ba muy ñëw usul ñëw na hëkk usulu fiq lafdan laqban li fannin min jusaani qad tarakaba awul usuli suma saani alfiqu wal jusaani mufrudu fal usulu maa lay gayru banni wal fara maa lay tawayan banni wal fiqayn man kullukum saria jaati ala dunukum qatia hukumun wa wajibun wa mandubun wa ma ubiya wa makruh ma asayh mutlaqan wa fasidin min qaidin adani aw min abidin kerek usul ñëw na ba usul jàllee arut ñëw na arut nag bu ñu la laajee ku ko bind fii ci réew mi Alaaji Malick Si nga xam ne lépp arut la ñu bindal moom ñaari arut la bind benn bi dafa bind arut ak tasawuf benn bi mu bind arut ak xaafiya beneen bi Alaaji Malick dafa ñëw ne alilince tajri li arudan haradoa chawamidu leyli waqidan tawaquda tajubu ila neex la qaab fiya fiya yaa qiblati ilay salmada yu nasuna lamaani nuuran wara alay sakulu maabilo sayqada alig ni isa jita arudan alukatan aruda xila sila silaq waluda Alaaji Malick dem ba mu yàgg nag mu ne la tani dëri fil uda laa tani bul sàkk ne al dëhru njub fil uda mu jàngale tasawuf jàngale arut jàngale sababul xafif jàngale sababul saqil jàngale watudul majmua jàngale watudul mafruq jàngale fasal suqra jàngale fasal kubra Cheikhul Hadji Malick mu ne wal alamul faqiq naziru ilmin xalifatu shaykhina nahja tijani sabaniyama wallahi sabaniyama mu jàngale Alaaji Malick jàngale arut beeg tasawuf ne laata nit dëri Alaaji Malick ci ngay yem mu ne génn nga ci alilees nag léegi dama lay jox arut ak xaafiya ne fa amdan liman maallama cheikh ahmada alayhi salamahu mudamani salamada fa ya waadi al mithani bali salamati salata arud al badr sirka amada ala dinat al asjari wal qalq wa thara mal ali wal qafina athar ahmada tekun naa ni asbaba ijtila mahabati wal awtadu iswaja muquf muayada mu jàngale sababul xafif sababul saqil watudul majmuam watudul mafruq fasal suqra fasal kubra jàngale baxru yi madid wa mudaara wa hëzëj wa mutadab min basir wa waafir wa kamil wa xafaf wa rajas wa mutadarik wa mutaqarib tawil wa munsari wa sharia Alaaji Malick jàngale mbuuneem xeetu fànn yi jàngale arut mu dem ba mu yàgg mu jàngal ñi tafil yi fukk la faulun mafailun mufaalatun failatun failun failatun mustafilun mutafalatun mustailun Alaaji Malick dem ba mu yàgg nag mu ne du ma ci yem dama leen di jàngal taxiiru siyaaf mufrad jàngal leen taxiiru siyaaf murakkab bu dee taxiiru siyaaf mufrad juróom-ñett la idmar xabnu waxsu tayyu asbu xabdu aqlu kafu xam nga lan mooy idmar mooy li sëñ Babacar defoon ci huwa malikun mutamalikun min maliki bi ma maliki huwa maliki yun farriqi mutafaayilun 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 sëñ Babacar ñëw def mutafaayilun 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 muy taskin Alaaji Malick yemu ci mu ñëw jàngale xabnu muy tax mu ñëw jàngale taxiiru siyaaf mu rakk muy xabnu xaslu chaklu naxsu sëñ Mansour daan na toog ba mu yàgg ne réew mii ñu ne mu ne arut ñu ne waaw mu ne sa maam donc mu ne miiras ñu ne waaw sa maam donc Alaaji Malick a ñëw bind miiras tuddee ko kakkul mu niir dafa ñëw départ ne xaala faqiiru malikul malik ana rabul baraya al malik Alaaji Malick nooy def mu ne damay sant yàlla doo ko dem alhamdulilah al mumitu alqaabidu waarisu muqaddarul faraidi nooy def mu ne damay julli ci njol màkka suma salaat ala faraidi nabil ahmada wa ali wa sabi al fursaani maa naaqatul warqa al ihsaani Alaaji Malick yow kan mu ne fa haasi ixwaanana muqaddimatu jitu fiya muy nat muallima muqiratu yoon mubtadina loo ñu indil mu ne alal faraidi lati adat biha nabil karimu kuna munabbiha Alaaji Malick loo tuddee téere bi mu ne kawkabul munir samay tuha bi kawkabul munir yi leylal faraidi li mustaniri Alaaji Malick looy jàngale mu ne miiras wala saqat lil mawarisi sabab xayri walaay wa nikaay wa nasab wax ñu sarte miiras lan ak lan la mu ne suruta taqiqa matu wasalaam wa ilmul qutbi wal makane turam Alaaji Malick wax ñu xeet yi ñuy donnoo ak kan moo dul donnu ak ku war a donnu mu ne anal moo wax ne afal kufru wa zina adam istihlal riqul ayina wa shaklu wa qatl amdu wa li'anu afalana wala kubul manaana ñu ne Alaaji Malick mu ne dama lay wax ñuy donnu ci góor ñi wax la ñuy donnu ci jigéen ñi alwarisuna min rijale asra adatu ali talibina ibnun wa faru wayn kaana nasal way na ala wal aqbilis jale wam na saqixi ñu ne Alaaji Malick mu ne bu ma ci génne rek dama lay wax ñu doonu ci jigéen ñi mboolem xeetu fànn yi usul ñëw na arut ñëw na bayaan ñëw na balaaxa ñëw na alhamdulilah wa rasul alayhi salaam muhammadin wa alihi wa sallama wa bad xatabda ay nasima feel mi bayaan wal maani ujjasatu latifat maani abiyatu admaati lam tasid faqulta xayri amaana min asrin fasaatu mufrad fi salamati min nuzut fi wa min gharabati wa kawnihi muxalliful qiyaasi suma alfasu min kalaami naasi
ما كان من طرف السليمان ولا يكون طرف السقيما وهو من تقل ايضا غالي وليكن متاق للهالي فهو البليغ والذي يؤلف وبالفصل من يعب التصريف وصدق يتابع وقيام ما يقول وكس انسا يعدم كرك بلاق ñewna luxa kerek soxra wu sitte ñëw na xifaan nag kii min sikar abbi boo man si lii bi six loi benn doqal fa muli fatawa dafil mi xalam ya farasma li man sa jiram joni wasma li tara baar la daan faara satia kan na bul fulfuli kan na qadad bad yowm ta'ammuli mu dem bam yàgg mu ne ala yum sabahan ay watalul bali wal yam man kan fasal khali wal yam ila sa'id mukhalladun khalid mud ba jali wal yam man kan adu salasina sirran fi salasa awari diyar disma fi bizqali al walad kusu atali wa tasbu salma la tasalu kër dina bi wadil kusama aw la res awala kerek ba mu ñëw sarfu ñëw la ba mu ñëwee jàngale na tafi la fin la faala fon la afaala faala la iftaala infaala ifaala iftifaala istifaala ifawala ifala la sëñ Babacar Si ne wa kullu fannin lisaanu xaal xaali lakum alqil adha talqa min taysir mausula mboolem xeetu fànn yi ñoo def délégation ne kenn ñu mën a jàngal mooy Alaaji Malick Si fa ma shaa min ilmin wa ma baara min yadin wa ma xtaala min madin fadun ixtiyaali waliyun Alaaji Malick ak ngoogu nag kooku Cheikh Alaaji Malick kon laajal xam-xam keneen Alaaji Malick damay profité ci question yi damay ñëw de ñu laaj ko nag ala léegi nag bëgg nañ xam Maodo bu yonent bi bu ñu toppee Maodo fii mën nañ fi fanaan te du jeex ñu ne ko léegi Alaaji Malick ñu ne ko bëgg nañ xam Alaaji Malick ak diine laajal diine keneen Alaaji Malick Si sa laajal diine ci boppam man huwal Xaaji Malick ba gaa yi riiree diine amul nijaay amul bàjjen amul ku ko taxawu Alaaji Malick Si signali Touré nee na Alaaji Malick dikkal na réew mi fekk diine rafle amul ku taxawu diine Alaaji Malick ñëw taxaw ko ba mu ñëwee fa qumta mujtahidan bidaaka munfaridan lillahi mustanjilan lillahi mawlana nan la dafa gars yi mun a wattan soo naa sa taddoom li xaalixim li kay yenaa la minal xufaari xufraana boobu gars yi riir nañ ba mel ni ay jën lakinnahum fil bihaari jëri ina seen xarqan wasaara lil mu tas seetaana kooku Cheikh Alhaaji Malick nan la dafa diine mu ne ba mu ñëwee moom Alaaji Malick mbooleem foo xam ne diine dafa loon tawat Alaaji Malick fexe ne ba ñëpp di julli Alaaji Malick fexe ne ba ñëpp di naasira aq bil aq moo tax sëñ Babacar nee na diine ji ay ponkam daf loon màbb wa diine mun addi mun arkaani yarfaa diine ay ponkam daf loon màbb ba Alaaji Malick mujjee yëkkati ponk diine mu jëm ci kaw wasaara moo taddu arkaani yaa saahi moo tax foo dem ci àdduna bi fekk fa taalibe cheikh yi waaye foo dugg ci réew mi fekk taalibe Alaaji Malick si biir jàkka yi ñuy naasira aq bil aq di talaatala aq bil aq sëñ Babacar nee na diine ni mu loon bébét ku ko def mataar diine ni mu bëggoon ku ko def Alaaji Malick ko def diine ni mu loon wut ku ko def Alaaji Malick ko def nee na ko xaddi tasa taaral nga diine ji bi na lil mun naa comme ni ko diine ji bëggee fa yar foo nga yëkkati anu si diine ji li waa drapeau bi waxuwaa nga samp ko Tiwaawan bu boo bëggee diine ju sell sariya ju raxul dara da ngay seeti Alaaji Malick Si sariya joo xam ne sans bongo Alaaji Malick sans taas Tiwaawan sans bëngi Tiwaawan sans rati Tiwaawan sans bongo sans taas sariya ju leer nañ lay Alaaji Malick di doxee Cheikh Sidi Hadji Malick Si hada anfusan dalat nee na Alaaji Malick ba mu ñëwee ci réew mi hëddaa gindi na anfusan bakkan yi nga xam ne dalat dañoo sànk woon ani rusdi fahtadaat nee na bakkan yi nga xam ne dañoo sànk woon jubul woon Alaaji Malick nga fexe ba ñu jub fasamat Alaaji Malick nag ba mu ñëwee fexe na ba ki nga xam ne du daan woor Alaaji Malick fexe na ba mu woor waqamat Alaaji Malick ba mu ñëwee fexe na ba ki nga xam ne du laan julli Alaaji Malick fexe na ba muy julli laylaha bi tanjini Alaaji Malick fexe na ba ki nga xam ne sax du laan woor fexe na ba muy wooru naafile Alaaji Malick fexe na ba ki nga xam ne du laan julli rek yem ci fexe na ba muy julli naafile waliyun waaye nag ki may bëgg a joobe mooy borom gàññ ak naaj nag Tiwaawan ak jag sa Cheikh Alhaaji Malick ku sopp Seydil Haaji Malick defal ni waliyun doo gaayee sampuraaye defar Tiwaawan ak jag sa defar góor yàlla ñuy góor waliyun Ahmed Dam sama may waliyun borom parasoolu sunna bi borom leer gi borom kaala gu weex gi borom sikkin bu xaajuloo bi borom dàll mu kii waliyun ku sopp Seydil Haaji Malick defal ni waliyun bàyyi Serigne Babacar Sy borom li yow dënër yi bàyyi Serigne Babacar Sy borom li kon bi waliyun Mam Maodo waliyun nee na Alaaji Malick Si boppam waliyu la waliyun Alaaji Malick waliyu la wanaaru diini axlaaqu rifaatan tellement waliyun waliyun
Malick wëliyu bi nga xam ne wëliyu yëpp ci moom la ñuy defaroo moom Alaaji Malick si Samba Matiloo góor gi Samba Matiloo ba muy seet si Alaaji Malick si wëliyun nee na xoolal bu ma tubbaan suuf loxo suuf dinaa xam suuf bu ne turi yàlla bu muy sàbbal wëliyun góor gi Samba Matiloo nee na nag waaye ba ma ñëwee Alaaji Malick damaa mel ni kuy doog a dal jàng kon Alaaji Malick wëliyu la buy defar wëliyu yi nee na Alaaji Malick mooy sóoru diine mooy ku yëkkati diine ba diine jëm ci kaw xoolal mbooleem loo xam ne njol màkk def ko loon bébét ci diine Alaaji Malick yóbbu na ko fa moom diine xam-xam jaa ngi noonu sëñ sa Alaaji Aline Gueye nee na buñ dikkoonoon Alaaji Malick ngir jàng nee na wajat naawu dañu koy fekki sax lan mu jàpp na lëy nan mu noonu moom Alaaji Malick bu lay jàngal loo kookoo Alaaji Malick def ci yow sa bopp bi xam-xam loo dëgër bopp Alaaji Malick def sa bopp bi xam-xam loo nilaar Alaaji Malick fexe nga nekk boroom xam-xam loo kookoo ba mënoo dégg xam-xam Alaaji Malick fexe nga dégg xam-xam mataar loo cuune Alaaji Malick def la nannite nga dégg xam-xam kon Alaaji Malick wëliyu la yemu ci moom Alaaji Malick moo def ci bopp gaa yi xam-xam sëñ Babacar nee na ko mbooleem koo xam ne mu ngi toog ñu koy woo naan ko borom xam-xam nga yow Alaaji Malick yow réew mi ñi fi am xam-xam ku leen jàngal ke leen jàngal Alaaji Malick leen jàngal demal waaye maa ngi laaj fan la ñuy jëlee te képp koo xam ki nga xam ne mooy génne ay dëgg-dëgg di ci laayee biir nit ñi maa ngi laaj fan la ñuy jëlee te bàyyi sëñ Babacar ki nga xam ne day fekk taaliba bi sori yàlla lool mu yóbbu ko ba mu yegg ci yàlla xam nga nag sëriñ dafa am këriñ mooy koo xam ne day ñëw na la yéegal nga yéeg muy nga day ñëw na la sëggal nga sëgg mu yéeg sa kaw ngay daw di dawal yow di dalal dawal di la dawal ba nga xam ne mënatoo dem màgget nga mënu la puusal jox ma sa doom mu war sa doom di dawal Alaaji Malick ne moom day ñëw ne la yaa ngi nga ne ko yaa ngi mu ne kañ dem yaag moom ngeen kondam ba mu ne mu ngi nii yaag sa borom bu gars yi di jël par kenn di yóbbu ci yàlla moo du groupe lay jël jàpp seen loxo yóbbu leen ci yàlla dañuy yegg du ñu yéex du ñu yàgg du leen yekkale te ku bëgg a dem Alaaji Malick yóbbu gars yi ci yàlla Alaaji Malick da lay yóbbu ci yàlla te du la dugal xalwa du la sonal da ngay ñëw ànd ak moom mu yóbbu la ci yàlla xam nga lu tax mataam Alaaji Malick ñaar la amoon bi himmatin aw bi xaal da ngay jàkkaarloog moom léegi mu balancé la nga yegg ci yàlla wala nga jàkkaarloog moom mu jox la tarixa bi ngay nas làq bi làq ba yegg ci yàlla Alaaji Mor Ñang ca xonqal Alaaji Mor Ñang xam nga semaine la def Tiwaawan semaine waxul Alaaji Malick waxul jàngul Alaaji Malick jàngu ko jàngul Alaaji Malick jàngulu ko waxul Alaaji Malick waxul Alaaji Mor Ñang xonqal dem ba bis bi nga xam ne fa la war a ñibbee mu ñëw ci Alaaji Malick dafa nuyu Alaaji Malick branché ko ba mu yeggee dëgg ba ñu fa nekkoon ci xam-xam moo leen raw ña jàng woon dem gànnaar bu ñëwee moo leen di gàgganti ñi demoon gànnaar am ay masala yu leen réer moo leen di jàngal ñi réeroon ci diina ji moo leen gindi moom Alaaji Mor Ñang xonqal ci dara ji Alaaji Malick jox gi mu ko jox loxo kon Alaaji Malick daf lay yar yóbbu la nga yegg ci yàlla bi laa xalwa te du la jaarle xalwa waaye it gi nekkoon ci njol màkk moom la ànd ak moom Alaaji Malick si maa ngi laaj fan la ñuy jëlee te koo xam ne mooy génn dëgg-dëgg di laay biir nit ñi fu ñuy jëlee te koo xam ne mooy jàngale téere alquran ak mboolem li ci ànd ak maa ngi laaj fu ñuy jëlee te kuy jàngale fiq koo xam ne day ñëw xola kuy ñëw di jàngale fiq toppal la fiq benn par benn ñëw jox la faraay du saat isna asra fa niyatut bi qalbi mu'tabar as-saadatu takbir irami lil fasi wal ma'mumi as-salisu qiraat bil abd al imami wa dugu wa munfarid mu ne maa ngi laaj fan la ñuy jëlee tey kuy jàngale fiq koo xam ne mooy ñëw jàngale mu leen lu aji ci daxu koo xam ne mooy ñëw jàngale mantix ku lay jàngal bayaan ku lay jàngal maani koo xam ne mooy ñëw xolal jàngal la maani jàngal la badia jàngal la mboolem loo xam ne nit daf koy soxla ci xam-xam Cheikh Alaaji Malick jàngal la ko lafdul maani benn par benn moom Alaaji Malick mu jàngal la ko xam nga maani boo koy jàng day dem ba mu yàgg mu lay jàngale mu lay jàngal ni nga day dem ba mu yàgg mu lay jàngal iqbaax di dem ba mu yàgg mu lay jàngal li'tiraas dem ba mu yàgg mu lay jàngal wa zikri li taadimi wal ihanati wal basti wa tanbihi wal gharina Cheikh Alaaji Malick fan lañ ko jëlee te ku ñu jàngal maani Alaaji Malick nag boo koy xul ruuram leer la
waaye nag Alaaji Malick bakkan bi daa teddoon moom Alaaji Malick si nee na nag boo koy xool xolam dafa bëgg ci Alaaji Malick mi nga xam ne nag boo koy xool xam-xam ja daa leer Alaaji Malick mi nga xam ne boo koy xool doone lii moo sikki ci moom Alaaji Malick mi nga xam ne boo koy xool zéro taas Alaaji Malick mi nga xam ne moo jërë fët Alaaji Malick mi nga xam ne amul diine lu mu ci raxal moom Alaaji Malick si nee na nag jëmmam jim nag moom Alaaji Malick du lekk lu dul lu tee Alaaji Malick dem na ba li nga xam ne mu baax la lu dagal Alaaji Malick daf ko tegee ne gaa yi jàng neen usul xam neen li dagan ak li xaraam xam neen lu ñu sib xam neen loo xam ne yi tabaarakallaahu lu ñu sopp la bu ne ak atteem هك أصول الفقه لفظا لقبا لفن مجد أن يقدركبا أو الأصول ثم ثاني الفقه والجزءان مفرد فالأصول ما لا غير بني والفرع ما لا سوى ينبني والفقه علم كلكم شرعا جاء ترى دونكم قطع حكم وواجب ومندوب وما أبيح ومكروه مع شيء مطلقا وفاسد من قائد آذان أو من عبيد الله جمعنا dem ba li nga xam ne dafa dagan ci moom mu jël ko tegee ne te yàlla tax. Oustaz xanaa xamoon ni sa maam Seydi El Hadji Malick n'était pas une personne égoïste. dëgg la mais plutôt sa maam Seydi El Hadji Malick dëgg était la une personne altruiste. dëgg la moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum nee na pour être personne. il faut accepter de dépasser ses idées et se mettre au service de la. saahibu tanaqquhi wa tahriri ba'du shari'ati wal haqiqati ana li min liwani tariqati tijani al masari ilayhi bil bannani Cheikh El Hadji Malick fil irfi Alaaji Malick fi Suudaani Alaaji Malick wal Bidaani Alaaji Malick sabal ghayati Alaaji Malick saahibul karamati Alaaji Malick saahibul ilmi Alaaji Malick saahibu tanaqquhi Alaaji Malick saahibu shariati Alaaji Malick saahibu shariati Alaaji Malick saahibul haqiqati Alaaji Malick aynu shariati Alaaji Malick aynul haqiqati Alaaji Malick borom gàññ ak naññi Alaaji Malick borom Tiwaawan ak Jaksaaw Alaaji Malick bàyyi sëñ Babacar Si Alaaji Malick borom Lion d'honneur yi Alaaji Malick borom Likon bi Alaaji Malick la morbe de tous les risques Alaaji Malick doom xola Serigne Babacar Si ab yanam bëri mi fu as def benn bàyyi bay fukkal na ko di taara sunaas moom as di jëf ay jëfam ni moom sëñ Babacar Si sëñ Babacar Si dugg na ci sëñ daanatina daanatina koy cumbika ragal akatito waawa hita ñale xel sayala ko dangadi hanatina has hangatina gawdu bodi lam antigalla illa
aha Alaaji Malick Ngom yàlla nañu ko yàlla bëgguloo yàlla soppaloo ñu Alaaji Malick si sunu xol yi yàlla dugal ñu ci ñun daal Alaaji Malick moom ni mu mel rek lañu ko def li Baye Ibou Sakho naan Alaaji Malick duufaluñu ko dañoo fekk mu duuf Alaaji Malick ni mu mel lañu ko def ñun nag sunu xol yëpp sunu jëmm yëpp la ñu jël jébbal Alaaji Malick si sëñ Babacar nee na sunu xol yii sunu bakkan yi jël nañ ko def ci nas ko takk buum jox Alaaji Malick foo ñu diri ñu jëm Alaaji Malick rek la ñu bëgg ñun Cheikh Alhaaji Malick rek la ñu sopp moom rek la ñuy bëggee sëñ Babacar nee na fa naylul amaani wajaw ful fara daf ne fa aynal mafaru isalam ajit waay ana fan la ñuy jëlee ji ku mel ni Alaaji Malick si amul fa aynal maqaru lazi qad sawa sëñ Babacar nee na Alaaji Malick dem na maa ngi xool bërëb bu mel ni rek bu laan Alaaji Malick bi nekk gisatuma ko moo tax nag ñun suñu xol yi Alaaji Malick la ñu ko jox boo bëggee Alaaji Malick ñu bëgg la boo bëggee Alaaji Malick suñu yoon nekku ceew Maodo rek la ñuy bëggee këru diine yëpp nag la ñu jox cër mais suñu xol yi nag Alaaji Malick a ko moom suñu xol yii Alaaji Malick a ko moom nga tudd doomam ju tedd ji sëñ Babacar Si borom bonekaare bi nga xam ne nee naa ba tayit du ko jengal du ko sengal dàq fi raw fi borom wa aysuma laqaytu minhum wahida yëqulu mais eh bien yëkkunu shahida aji la daawi daayi maarufun non way min bàyyi nii maarufun il faut mu allifun bila ajal si la daa taqiqali wal amal wa sëkk dëbun musbitun ma parce que wa sabata lafsil hadis est-ce que xanaa bëggu leen ndar bi doomu roqee njaay jeeg ali booy njaay mu jub xuja saar bas njaay kumba amaan njaay ma xari ji koy fall arpaq pare lig ndaw burug annaar ba mbay sa njaay sëñ Babacar Si borom wa inna mi qad kuntu min ahli ndar yi wa maskani biha li daari an dar yi is naa ni arboona xur saakal addat soo weddee li may wax duggal ndar laajte ma ñuy nu la chez moi ci man Babacar Seck man doomu Babacar Seck doomu roqee njaay jeeg Alaaji Malick Si Cheikh Al Khalifa nga xam ne bu toogaay bu jekk ba du tifli du gersu du xàqandiku wëndiku biw borom bonekaari bi nga xam ne du ko jengal du ko sengal dàq fi raw fi samedi ba samedi laan watu Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu jërëjëf Mbaye bu ma jël jërëjëf Babacar tabaarakallaahu Matar yal na yàlla barkeel Alaaji Malick moom tabaarakallaahu moom waxtaane ko waxuma la rek waaye xajul tabaarakallaahu mu ngi noonu maa nga benn ñaari question rek ci laa ñëw te bu ne damay cof rek sal diine sal ilmu diine xam-xam waaye bu dee Alaaji Malick ak sëriñ ñëwuñu ci Alaaji Malick ak tarixa bi Alaaji Malick ak jàkka yi Alaaji Malick ak jumaa ji
Alaaji Malick ak ni mu jëflanteeg muxaddam yi waaye nag Alaaji Malick ak daj dëpp geeg Sayyiduna Muhammad nga xam ne nag bu dee rek mook yonent bi moo ci raw gaay yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi ndax xam naa ne du fi xaj tabaarakallahu. di soññee lu bëree bëri doon que ni kàccoor loolu mais tamit indiwaat na tamit si wàllu fekk muy jurisprudence nga gis ne tey jurisprudence bi nga xamante ni fa lañ toll muy fekk man élagement indi na si nga gis ne tey waxtaanam man dama gis ñaari vocation dama élagement yi gis ni àdduna pour nit defar ci ñaari la mooy dugal ko ci wàllu lugatul arabia aussi tamit dugal ko ci wàllu sariya mooy ci wàllu fekk nga gis ni oustaz li mu fi wax yëpp dafa delluwaat ci jurisprudence muy wàllu fiqh islamique ba pare delluwaat ci usulul fiqh ci cosaanu fiqh pour mbir yi tey bu ñu ko bëggee amul cëslaay ci aaya alquran ak li nga xamante ni moom mooy xadis yi usulul fiqh moom mooy ñëw définir ko mu indiwaat tamit ci wàllu mantiq indiwaat ci wàllu bayaan nga xamante ni man bu ma ko déggee muy wax damay kontaan parce que avant may nekk spécialiste ci journalisme sama thèse maa ngi ko jël ci wàllu falsafa ci wàllu philosophie kon bu ma gisee tamit mu génnaat foofu waxtaan bi damay gis ni maam élagement si li mu doon wax sax ci bayt bi nga xamante ni dafa nit ki bu dee jàngul te du comprendre deewam moom gën dund deewam moom moo gën dundam ni mu indi fii tey tamit dama gis ni riis na duggaat na tamit ci wàllu langue arabe muy wàllu grammaire ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu conjugation di wàllu naxu wàllu sarfu dugg tamit ci duel dugg tamit ci li nga xamante ni mooy verbe dérivé muy ismul li nga xamante ni mooy fi'lu masi dugg na fa bu baax a baax dugg na fa verbe prioritaire verbe qualitaire fi'lu sulaasi fi'lu rubaay loolu xam ne boo koy xool ci àdduna fu mu toll ci dimension ci wàllu jàngale mooy programme terminal ñoo xam ne ko jël LV1 wala LV2 kon nga gis ni maam élagement yi si dundal yëpp dafa defoon ci xam-xam amoon nañ question yi bëggoon laaj mais nag fu mu toll nii comme arabe dañuy wax ni alxayaatu san faj'alhu san dund dafa nekk na nekk looy toog kii perd son temps perd sa vie képp koo xamante ni ñàkk nga sa ñàkk nga sa dund dañ leen di ñaanal bu baax a baax ak ñi ngeen àndal ñu gunge leen fii yàlla sàmm leen ba déwén boo leen ñëw xam nga direct bu rëy rëy lañ koy def kon daal kànte mi ngi noonu maa ngi gërëm li nga xamante ni mooy Abdou Aziz su ma ko waxee woon sànq Maguette aussi gërëm Carla yow tamit ñu gërëm la ni nga yaatalee li nga xamante ni mooy plateau bi gërëm suñu techniciens yi Lil Salam Buuna gërëm tamit coordinatrice bi ki nga xamante ni mooy madame Ndiaye di wax ne beneen plateau. waaw jërëjëf mbokk yi xarit yi mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy El Hadj damay bàyyi rek ki nga xamante ni Carla moom aussi mu joxe mot de la fin. d'accord daam maa ngi dellu di kontaan saa su ne saa su may teew ci plateau bi te gis nañ ni aussi oustaz Dame waxtaan bi am na solo loolu kontaan nañ ci torop te indil nga ñu ci ay leeral yi nga xam ni képp ku ko déglu dina am njëriñ ci moom ñi ngi nuyu aussi ki nga xam ne moom mooy Maxta ak ñi mu àndal yal na yàlla wéral baat bi parce que jàng yi neex na torop ba ñu gis Abdou Aziz sànq mi ngi doon daanu leer ñi ngi gërëm aussi équipe technique IMTélé Bouna Li Salam madame Ndiaye lépp lu ñuy wax rek mooy nit ki amoo dara lu dul sa diine na nga ko fonk jàpp ko képp ku la ne toppal leneen lu dul sa diine mi ngi lay nax te mi ngi lay teg
teg ci yoon bi nga xamante ni yoonu lëndëm la kon lépp lu ñu wax mooy nit ki lépp li nga am mooy sa diine nga am di ci gëstu nga fonk ko nga jaamu ci yàlla ngir ëllëg nga mën cee am mucc bu rafet maa ngi gërëm li nga xam ne aussi moom mooy bépp tarixa Tijaan di nuyu ki nga xam ne mooy Serigne Habib Sy di nuyu aussi ki nga xam ne mooy Serigne Sidi Ahmed Sy ñu jox dig daje ba beneen yoon ak beneen plateau incha allah. jërëjëf mbokk yi xarit yi mu nekkoon Karla macha allah ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne def na ko Abdou Aziz ma bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin ndaxte xam naa ne question yi bëri woon na mais macha allah gars yi seen nuyoo moo am solo moo tax ñu bàyyi la rek ñoom ñu doxal. dëgg la de mais alhamdulilah la ñuy wax ndaxte tey moom je pense que li ñu bëggoon xam si ki nga xam ne mooy Maam Maodo tey macha allah oustaz wax nañ si lu am solo. dañu koy jëfee parce que ay taalibe cheikh lañ de ku gis taalibe cheikh war ko min si jàkka ku gis taalibe cheikh war ko min si li nga xam ne mooy charia yàlla nañ ko yàlla def waaye di nuyu jeunesse Tidiane Malikia bu nekk Jaxaay ndax ñoo ngi def liggéey bu am solo ay xale yu ndaw lañ ay xale yu ndaw mais ñoo ngi def liggéey bu am solo di nuyu aussi sama waa daayira muy mutahabina fillahi bu sëñ Habib Sy bu sëñ Mansour Sy di leen nuyu bu baax a baax di jiital si nuyoo bi ki nga xam ne mooy président Pape Amadou Cissé waaye aussi di nuyu samay parents parce que tey su ma demee ba am fitu wax si plateau ñoom la parce que diine ku ko am rek am nga lépp te ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di leen ñaanal yàlla ndaxte mission bi day doog a commencé waaye incha allah day jëm si kanam incha allah ki nga xam ne mooy maam Seydil Hadji Malick ñun mooy suñu lépp wallahi azim mun mooy suñu lépp ndax bañ nekkee ndaw la ba léegi dégg suñu si kuñ naan soo nekkee si Maodo doo jël ndaare waaye ñun xamuñu ndaare kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di nuyu tamit suñu nabiyen yi macha allah di leen ñaanal yàlla balaa déwén ñu leen di dégg fi nga xam ne ngeen di voyager partout dans le monde yàlla mën na ko yàlla def bi jaahi taaha di nuyu tamit suñu techniciens yi di nuyu aussi Dame ndaxte ñun lu ñu mën rek mën naa ne moom la ndaxte amuñu woon fi tutee micro mais tey suñ demee ba am fit bi moom la kon ñoo ngi koy sant bu baax di nuyu ñëpp macha allah di joxe di tege ba beneen yoon incha allah ak beneen yoon salaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup mbokk yi xarit ñaa mu nekkoon Abdou Aziz ñu bàyyi rek Maguette moom xam naa tey daanu na macha allah mu bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin. alhamdulilah tout d'abord xam naa macha allah plateau bi moom parce que yaa ngi na gis nañ ni oustaz Dame lu ñu fi wax si xam-xam si El Hadji Malick Sy yoo xamante ne ñun xamuñu woon lu bëri si El Hadji Malick Sy moom mi wax nañu yu bëri ak aussi maxtaax mi tamit suñu jàngkat bi ak ñu mu àndal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gis ni yi ngeen fi jàng am na solo ba ñun ñi sax gis nañ si suñu bopp macha allah. di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau ak suñu techniciens yi aussi di nuyu aussi ñi ma bokkal daayira muy daayira Moustarchidine diine yi section HLM ak section Grand Médine bi nga xamante ne chaque jour ñu ngi naan ma ñëw si mais dafa fekk ne fële rek laa kii miin ba tax na mënatuma bouger di leen sant gërëm ñoom aussi di gërëm aussi Dame ak madame Ndiaye aussi ndax ñoom ñoo tax ba ma am fitu tey micro tey di wax aussi suñu jeunes yi ak ñeneen ñëpp ñu gën a fonk suñu diine xam ne ñun amuñu lenn lu dul suñu diine te aussi lépp lu ñuy suivre maanaam suñu diine dinañu wax maanaam fan la ñuy teg suñu tànk ak fan la ñuy def te loolu si la moo koy waral si daayira yi muy daayira Tidiane wala muy murit fépp foo mënti dem dinañ la wax sa diine nooy def ba mën si am yenn xam-xam yi ak yenn yoo xam ne ngi siy def di nuyu ñëpp macha allah. jërëjëf mu nekkoon Maguette macha allah Maguette tey dafa daanu Maguette dafa daanu tey macha allah ndaxte tey dañuy ñaanal rek suñu ñaari oustaz yi nga xamante ne macha allah tey yaa naa képp kuy soppee wala ngay taalibe Cheikh Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu rek am nga mbégte ndaxte ñun ñi nga xamante ne sax ku ñu invité dañ lay laaj te dañ leen bàyyeeg plateau bi rek ñu doxal ndaxte tey xam naa ne tey taalibe Cheikh yëpp kontaan nañ sëñ Makhtar vraiment amoon nañ mbégte bu baax a baax ndaxte rëccuñu li nga ñëwee fii ndaxte damay faral di wax ni yow mbir IMTV sa mbir la kon tey vraiment am nañ mbégte bu baax a baax tey sa teewaay fi tey. macha allah sëñ Dame ñu ngi bég lool mooy fi nga daanale rek lay waxee IMTV moom daanaka fii lañ njëkk a feeñee télé moom moo feeñal ñu nëbbu ñëpp waaye lépp nag sa mbaax ànd ko ñoom buuna damay wax ni plateau bi est à la hauteur de nos attentes
ndax ñi ngi fi teg macha allah muy kilifa gu tedd gi El Hadj macha allah bi ma ko déggee mu wax rek nga xam ni c'est un professeur agrégé en plus ak soxna su tedd gi maa ngi koy tooñ sànq naan ko question bi ma dàkkal ci question yi mooy bi nga tuddee xadaratul juma ak Abdou Aziz ma koy dégg taalibi sëñ Habib la bokk ci daara ak soxna Maguette nga xam ni kon loolu ñoom bu ñu mënee laaj question yi doon nelaw ci oustaz ñoo yee oustaz moo tax yaram yi tàng ñu duggandoo ci waaye nag ku tabaarakallahu di kontaan lool ci émission beeg dalal gi di leen ñaanal yàlla sutura àddina ak àllaaxira di nuyu waa Malika yi nga xamante ni aw ma lu leen ëpp te woon Malika laa bokk incha allah di leen yëgal programme bu am solo bi ñuy def nga xam ne la coordination des daara Tidiane de Malika ñoo koy amal le 21 mai ci teewaayu Serigne Moustapha Sy Al Amin ak Alhaji Doud Kend Mbay fii la feelee amee rek ci boulevardu Chérif Abdoulaye Thiawlaay incha allah dimanche le 21 mai 16h ñu koy fàttali mbokku taalibe yëpp bu ko defee ñu bàyyi ko xel incha allahu rabbi di nuyu nag ñëpp rek ndax man moom bu ma limee du ma matal mais du ma juum waaye dama dul matal waaye di beral nuyu suñu xarit suñu soppee Serigne Ahmed Dam di kontaan lool ci teewaayam ndax man xam naa ni mu xateeg yooyu ak guddi laylatul qadr bi ñëw teew def ci émission bi yal na yàlla fay leen waaye buuna ak copain am lil salaam waaw ñoom ñaar moom ñoo tegandoo ay dil ak yooyu waaye yàlla na yàlla fay. jërëjëf Mamadou Makhtar Faye macha allah kàddu yi am na solo waaye yow it ñu ñaanal ak ñi nga àndal ñëpp. yàlla nga baal ma nuyu leen ñoom ñii lu ma aw ñu ñoo ci jàpp mu neex sëñ Aline Gueye moom jógee ba Ndar muy sama xarit sama wëllëre ak sëñ Abdou Mbodj fa tabarakallahu ak Amadou ñoom ñaar ñi moom samay doom lañ. waaye leen ñaanal yàlla yokk leen ci barke Nabi Moustapha. jërëjëf kàddu yi am na solo waaye oustaz ñu bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin vraiment am nañ mbégte bu baax a baax ndaxte tey yaar na képp koo xamante ni seetaan na la rek mën naa wax ni mandi na tey macha allah yal na yàlla gën a yokk xam-xam bi ñu bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin. amin incha allah yal na yàlla barkeel ñu béggee waa IM télé yëpp nuyu ñëpp tabaarakallaahu ñaan yàlla barkeel bi jaahi rasulullah defe naa bu ñu demee bay liggéey si télé fi mu ne nii fii lañ ma njëkk joxe micro IM télé defe naa fee la ñu bun a yóbbu woon tabaarakallaahu lu yàgg na yàlla barkeel bi jaahi rasulullah yàlla mottali barke nabil Moustapha ñu bégg leen it ñaan yàlla yëkkati kër gi ba mu jëm ca kaw a kaw bi jaahi rasulullah ñaan yàlla nag tabaarakallaahu yàlla def ko yokkute àdduna ak àllaaxira nuyu bu baax xaaji Matar bég lool tabaarakallaahu moom tabaarakallaahu dafa mën li muy def loolu macha allah yal na yàlla barkeel moo gaa yu baax yi maam Abdou tabaarakallaahu Mamadou Seyna Ali ñoom ñëpp yal na yàlla mottali tabaarakallaahu xaaji daam bég nen Aziz tabaarakallaahu soxna Maguette tabaarakallaahu soxna Elas Karla baarakallah tabaarakallaahu sëñ daam toom bég nen yal na yàlla mottali bu na xanaa fi ne nii moom tabaarakallaahu ragal naa ne dootoo wax dara ñu bëggee leen bu baax nuy waa Morolana nag tabaarakallaahu Abdoul Aziz numéro 2 mu ngi def tàkkusaanam tabaarakallaahu ànd ceeg waa Morolana loolu le 6 mai la ngeen ci ànd ak Mawlay Abdoul Aziz Ndiaye ak seen mbokk Ahmad Dame Niang bu soobee yàlla maa ngi invité ñëpp bu neexee yàlla incha allah tabaarakallaahu loolu nag le 6 mai la waaye it nag le 13 mai ñu ngi jëm fële ci ASECNA ñu ngi invité ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf oustaz ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni tey pëloon nag ki nga xamante ne moom mooy Matar Faye macha allah ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñaar duo bi def nañ ko yaa naa tey internet yëpp am na mbégte bu baax a baax waaye may nuyu bu baax a baax rek sama waa dëkk nag muy waa Ndomba parce que bu ñu nee Ndomba ne jaar maam Alaaji Malick ndaxte man foofu yàlla def na foofu laa bokk ma leen nuyu di leen jaar bu baax a baax di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Ndaw Mbodj ak village ñëpp daal ñëpp maa ngi leen nuyu waa Ndomba yëpp maa ngi leen nuyu di leen jaar ndaxte bu ñu nee maam Alaaji Malick radiyallahu taala anhu rek bu ñu ñàkk wax Ndomba parce que dafa am jaar bu am solo kon mbokk yi may jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom laa bokkaloon plateau di jaajëfal ki nga xamante ne tey moom moo coordonné woon ki nga xamante ne moom mooy émission bi madame Ndiaye tey dafa daw di nuyu bu baax a baax buuna ak lil salaam di nuyu Amir aussi tamit mais jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne waxtu yi ñu ngi doon bàyyi xel dig daje beneen yoon incha allah ak beneen spécial ndaw incha allah